après bon yitte yi bokkul quoi nit ñi aussi man aw ma jot pour que je suis en contact direct avec les Sénégalais et les Sénégalaises donc du ma fi def wala ma wax fi lu ñaaw nit ñi di ma ko xoolee am naa soxna mu siiw autant comme man am naa njaboot te ñuy màgg am naa ay nit ñu ma sopp am naa ay nit ñu ma bëgg donc du ma def loo xam ne après dafay gàllankoor dara Homme Choc biñ muy jug ay mbala kase la woon c'était à la base c'est juste pour tooñ ay ñoom Mamiko qui créait Femme Chic ñu fait en fait Homme Choc je me répète mais tey dama waxtaan ak Oumou Khayri Ndiaye ba mu comprendre ne ma mais fais un post Pape Sidi pour expliquer j'ai dit Oumou Khayri c'est pas la peine yow boo comprendre rek grawul mais diggante bi may dem defi course ak bi may ñëw ak sànq dama doon def benn live ak waa Face Rap Galsen ma gis ne ça a commencé à prendre un ampleur boo xam ne dafa mel ne nit ñi après dañ koy jël def ko yow sous prétexte que on a vu une publication qui date de 2021 de toi dans ce groupe-là c'est toi qui dois porter le chapeau wala tu es comme non à la base c'était pour mbalak Mamiko loolu moo ma fa dugaloon c'était la première et la dernière fois ma fay dugg ma fay publier pour wax ne Dayz Kala ndax dugg naa c'est aussi basique et aussi simple que ça après man ça peut ne pas m'affecter parce que moi mun naa am mental d'acier mais pour les autres personnes yi nga xam ne dañ ciy porox ndollu waare jaara ci wax ne waaw sa jabar xanaa yëgu ko ma femme elle est tout le temps quand je suis en train de rigoler avec les gars de Homme Choc yu ma xamanteel Homme Choc ci groupe WhatsApp bi man la ñuy woowee daayira central kii nii jëwrin daayira central on parle de foot on parle de gàmmu on parle de màggal on parle de tout waxuñu fa dara ci lu bon en fait mais très sincèrement ci groupe bële c'était une première fois ma dugg fa et c'était la dernière fois pour nit ñi nga xam ne bañ naa ñu wax ci leneen loo xam ne demewul noonu léegi nag bu fekkee man je suis venu je me suis expliqué parce que Oumou Khayri dafa ma wax ne ma defal poste ma ne ko jaru ko yow boo comprendre rek grawul après quand elle m'a demandé d'insister j'ai dit ok après ci laa comprendre bi ma dikkee bay defaat beneen live ci laa comprendre ne ndakate am na ñoo xam ne ils vont prendre le train en marche et après ils vont dire waa c'est toi qui as fait ça dégg naa yéen ay wax handicapé yi yéen ay wax ay albinos j'ai dit mais d'où comment quand je ne suis au courant de rien de tout ce que tu me dis là ce que j'ai vu là aujourd'hui c'est avec vous que j'ai vu musuma see gisaat leneen après mooy loolu léegi nag am na ñoo xam ne c'est des personnes de mauvaise foi ay nit ñu bon lañ yàlla moo def ñu nekk ay nit ñu bon mais c'est pas parce que da nga bokk kenn ak kenn koñ mu bon yow waa koñ boobu nga da nga war a bon complètement c'est exactement ce qu'on est en train de faire le procès des gens là c'était la première la dernière fois mu si dugg am na ñoo xam ne mën nañ gëm li ma wax comme mën nañ ko bañ a gëm mais bon je tenais vraiment à faire ces éclaircissements pour que nit ñi nga xam ne ils sont dotés de raison et de bonne foi ñu comprendre parce que ay la yéwén yàlla dafa def ñun ak yéen man ci sénégalais yi jëflante ak yéen au quotidien laa bokk te bëgguma luy gàkkal suñu diggante wala loo xam ne dama leen di xool di sëgg dama bëgg avec beaucoup de fierté quand je vous regarde je lève vraiment la tête ñu continuer di ma tooñ affaire yooyu mooy loolu quoi donc je suis très désolé je vais devoir couper parce que loolu rek laa bëggoon a wax bu amee nag ku ci bëgg a xam leneen plus approfondi de manière à ce que man lu ma ci xalaat mun naa la ko bindal je me suis dit naa bàyyi ba suba moo tooñ leen ci télé bi mais bi ma gisee mu ngi jël yenn tournure da ngay wax ak nit sax laa kii ñëw na la waaw mais après mooy loolu quoi maa ngi jéggalu bu baax pour les personnes qui ont pensé que man dama ci am lu ma ci bokk wala dara mais bëgg naa la am na ñoo xam ne dañuy dem tagge sama jabar elle est beaucoup plus affectée que moi parce que moom mooy dund coono bi man whatever man li ko pas taal ngol di waxee quoi naan ko daba mayen quoi mais moom on est en train de la tagger naan ko kaay sa jëkkër def na nangam et elle est un peu perturbée malheureusement moom moo ciy am problème yooyu mais man yooyu grawul si man à la base Homme Choc je répète à la base Homme Choc c'était pour taquiner les femmes de Femme Chic parce que dañu jàppoon ñaar wala ñetti nit ñu duggoon seen groupe boobu ñu génne leen gaay ne nañu créer benn groupe bu tudd Homme Choc pour tooñ leen ma ne leen dugal leen ma gaay bañ ma dugalee laa dugg def benn poste daane Dayz Kala ndax dugg naa point barre c'était la première et la dernière fois jot gi sax mayuma ko ma fay duggaat c'était juste dans le ay foo la woon ay kaf la woon reetaan mais bi ma gisee capture d'écran yi nit ñi di wax ay nit ñi luñ ciy wax dama choqué ça m'a vraiment fait mal
ça m'a vraiment fait mal te c'était la première et la dernière fois ma dugg si groupe boobu defe naa bu ngeen vérifier daa ngeen gis mais bon bëgg naa que j'ai fait ce live parce que bi ma doon def 5 live gars yi dañ doon répété wu tout le temps naan ouais homme choc homme choc homme choc je voulais vous dire simplement à la base c'était juste man loolu moo indi ngeen gis sama tour ci loola ay foo la woon kaf ak jàppante kaañ ak Mamiko Koko léegi nag bu jëlaatee beneen tournure après il est temps nécessaire et normal de vous dire de vous donner la bonne information maa ngi leen di ziar à très bientôt si vous avez des questions à me poser vous savez à quel point je suis open mind avec vous